وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريم لله شكري في شريرتي على ابتداء الذي اختار قربانا حدثنا الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإهلالا دعوت برا رحيما نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا كمن في كل يفين ساليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا ربيتني فالتهب لنا يا سمدي وسوت لليوم إيمان وبرهان إذ قلوب النصارى يا قدير إلى نسير ولي من غنى سوهانا بقولك الواحد القهار منفردا لقلبك يسرت لي عن سهاب اليوم توسعة بها ولا سمعت الله يسانا آويتني بعدما أخوات وأسر وزلمة ليرجل وإنسانا أسلمت وجهي إليك اليوم ساغلا لمن غدوت له كوبا وعسانا لا مدادي خداتي لخدمة من تفسير دار الأهداء أنسانا محمد خير خلق الله سيدنا ولي
ناديت برا رحيما مهنيا وله عمري أفوض أرجو نصره ومسجعا بتوسعة كليلة القدر أحيانا فأحيانا في كجال المكتسى فنلت لا سلل وكملا بي أحيانا فأحيانا يسر لي الخير واحسني وزد رزقي يا نافع لم يزل فرا ومنا إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنان إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنان إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنان لي جلت الأخياس بالإيمان في حجم حتى تبشر من قد كان حسنا. biir tool yi ñuy daal di ànd ak ñenn ci membre fondation ànd jëfe Serigne Saliou laal leen nan lañ yéegee tool yi Serigne bi ñoo ngi lay nuyu. ñoo ngi lay delloo ziar bu baax soxna Aïssatou Mortala Sari zone Louga moo leen di ziar bu baax a baax. waa ànd ak kontaante rek ndax xam ngeen ni Xelcom dafa nekk tool yoo xam ne nii kenn ku ne bëgg nga fee ñëw waaye képp ku fi ñëw rek jëmmi Serigne Saliou moo la fee woo kon ñun waa fondation ànd jëfe Serigne Saliou bu nu amee daraja ju toll ne Serigne Cheikh jagleel ñu ngóom mi ñu ñëw fi xëy àndandoo ak sunu àndandoo bu rafet bii zone yëpp ànd ñuy góob dugub ji nii t-shirt yëpp nduroo loolu xol bu sedd rek lañ ci àndal ak mbégte. ñu dégg benn vidéo bi circulé muy Serigne Saliou. mu ne bu dul woon li nga xamante ne ñu ngi koy wut ci tool yi te mën ko fee am moom dootul wootee ci tool yi. waaw loolu dëgg la gu wér ndax ñun Xelcom dañoo judd fekk suñu waajur di fi ñëw waaye tawfeex ji fi nekk mooy boo fi ñëwee soxna Aïssatou mbooleem jafe-jafe yoo amoon da nga koy fàtte sa téléphone sax dootoo ko tal connexion dootoo ko lijjanti jafe-jafe àdduna ngay fàtte nga xam ne Serigne Saliou kon defar gi mu daan defar ba léegi ma ngi defare ndax sama classe gi ñëpp jaaruñu si daara ji waaye boo leen gisee da ngay jàpp ne dongay Serigne Saliou lan ndax defaruk Serigne Saliou googu ndax boo fi ñëwee mbégte nga yéeg ak Serigne Saliou ngay dund ju wér ju àndut ak dara yi ngistal xam nga mbooloo mi boo gisee ni duggee si tool yi góob dugub ji soxna yi macha allah nga xam ne Serigne Saliou rek ñu ñor. loolu wér na ndax sama jëmm laa ko gisee man jàpp naa ne Serigne Saliou defar na ma barke Serigne Saliou ndax lu bari dama ko jomm ngir jëmmi Serigne Saliou lu bari maam rus naa koo def sax ñu naan Mortala moom membre bu Serigne fondation ànd jëfe Serigne Saliou la kon loolu kenn ku ne si ñun da ko war di doxee di ko waxee di ko jëfee ndax ñun dañoo nekk exemple si yoon bi ndax buñ demee ba ay mbooloo di siyaari Serigne Cheikh mu naan jël leen si exemple si fondation ànd jëfe Serigne Saliou waroon noo xam li ñu yor mooy lan te ñu bari dañ ko ëmbale dañ ko war a xam nag ndax dañoo yorutul lu ndaw yorutuñ ko ndaw ndax Serigne Cheikh dañoo bàyyi xel te bàyyi xel gi ñu bàyyi xel noonu tax ñu war a xam ñun ñooy ñan buñ dee dox di wax di jëf lépp ñu siy gis Serigne Saliou loolu laa bëgg mbooloo mépp di ko doxee di ko waxee di ko jëfee. waaw xanaa sant yàlla rek biñ ci suñ borom bi boolee di sant bu baax waa fondation bi di ñu am Pastef bëgg Serigne Saliou lool te di ko liggéeyal ma ànd ak ñoom wax dëgg yàlla am mbégte bu baax a baax a baax ndax yëg naa sama bopp bu baax ci fondation bi di ñaan yàlla Serigne Saliou mi ñuy jëfal rek mu fayal leen lu kawe seen jort ñu yàgg koo teewe. bala kuñ ne da nga bëgg Serigne Saliou wala nga sopp tey nga fekk nga nekk si tool yi Xelcom di liggéey ban yëg-yëg ngay am. ah loolu li koy firndeel mooy jafal gi nga am ci Serigne Saliou rek ndax ku ne xam ne Serigne Saliou daf ñoo jëfal loo xam ne si ñun amuñu fayam
ndax dafa am genn kàddu gu mu waxoon gu am solo mooy ba du ngeen ma bàyyi du ngeen ma bàyyi googee nag lii bisu tey bi firndeel na ko waaw ndax dafa ne woon su ma demee ba gisatuma leen danaa wàññeeku ñëw jël si leen kon ñun buñ demee ba gisatuñ Serigne Saliou suñu ngor la maay bu Serigne Saliou wootee képp koo xam si yaakaar nga Serigne Touba wala ngay am yaqin yaa ngi jëfa Serigne Saliou waroo des gannaaw wala boo ñëwul it sa jëf war naa ñëw kon loolu rek lañ ciy sant yàlla nag bu baax a baax a baax. mel ni wax dëgg yàlla loolu ak cant la ñuy waxaat ndax ñu ngi dem daara en 1996 la ñu sëriñ bi dimbali ndax yorowuñu ci famille bu nga xam ne sax mën nañ ni loolu doonoon nañ seen bébét kon ñu mel ni daara ab woote la mu mel ni 96 la ñu sëriñ Saliou woo 2000 la ñu wàccee kon lu ñuy wax ndaw ñi rek moo di yoonu ndaw dafa gàtt lool dañ naan 96 ak léegi boo dee xool da nga naan dafa yàgg waaye mu mel ni tey jii dañ naan yàgg na yàggul kon yoonu ndaw yàggul liggéey rek moo ci am solo ndaw li koy jariñ mooy liggéey te ndaw lu jub li ko mën a jëmale kanam mooy liggéey te Serigne Saliou dafa ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ja daan ne ni mënuma ko sax dama jey barkeelu sama kéem kattan kon Serigne Saliou lu mu mën la def na ci ndaw ñi la Serigne Touba defoon ca mag ñi ndax lii moo doonoon magi ëllëg magi démb ngóob mi kenn mësul woon a xalaat ni ay ndaw dinañ ko def kon Serigne Saliou def na ci ndaw ñi la Serigne Touba defoon ca mag ñi kon ndaw ñi nañu liggéeyal Serigne bi te xam ne liggéey ko képp moo ñu dese jërëjëfaat Serigne Saliou waaw di santaat Serigne bi rek di kontaanaat ci fondation And Jëfal Serigne Saliou di santaat bu baax a baax suñu jëriñ bàcc maam Saliou ndeysaan ak yéen ñi mu àndal sama doom sëñ Asbamba Silla Baye Jabel sama doom Amadou macha allah ñu ngi leen di ñaanal tawfeex ak taysiir yàlla na leen Serigne bi defal saadatul daaray ni bég nañ lool ci yéen barki Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou waaw. wàccaay ngoog ñëw niñ ko daan waaje rek soo ñu mbokk taalibe yi addi yi ñi génne seeni addi yëpp ñeneen ñi nga xam ne mënu ñoo ñëw nag fekk seeni addi yëpp ñu ànd ko mbokk taalibe yi ñëw ci tool yi fas yéene Baye Jibel Ndaw la nekk jëwriñ commission finance fondation And Jëfal Serigne Saliou. Baye Jibel tey ñu fekk la ci tool yi ban yëg-yëg nga am. waaw santaat Serigne bi rek comme nañ ko baaxee di defee ndax jàpp naa ne ñun waa fondation And Jëfal Serigne Saliou bii moo nekk suñu 3e édition ñuy ñëw Xelkom naam ay waa Xelkom lañ ndax ku ne Serigne Saliou ku nekk ne ndaw ñi te it bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ci daara ji ay ndaw yi Serigne Saliou lañ ci daara Serigne Saliou lañ jaar Serigne Saliou yaral leen boppam waaye nag bañ sosee daara ji yàggul ren moo nekk 3e édition ñuy ñëw ci wooteeb Serigne Cheikh bi comme ni ma ko baaxoon di waxee rek saa bu ngeen déggee sama woote rek mooy seenam ndigal kon daal tey dañoo ñëw fii nii si ndigal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. yéen boo nekkee ci liggéey Serigne bi ban yëg-yëg ngay am. waaw santaat Serigne bi rek ndax ñun amuñ lenn lu dul Serigne bi ndax moom liñ mel tey ba nit di ñu ko nawee Serigne bi la kon jàpp naa ne bu ñëwee si suuf si tedd si ñëw si suuf su màgg si dañuy am mbégte dañuy am fierté ndax jàpp naa ne lépp lu ñu am lu dul liggéey Serigne Saliou moo ñu ko gën a ndax lépp lu ñu am Serigne Saliou mooy ki ñu ko may. lay wax ndaw ñi loo leen di dénk. waaw ñu gën a góorgóorluwaat rek te xamaat bu baax a baax li ñuy yor ndax Serigne Saliou moom njàngaleem daanaka jàpp naa ne ñun ñëpp buñ ci baasee wala ñu sukkandiku seek mën nañoo defar suñu àdduna di waxaat ndaw yëpp nañ gën a xeñtuwaat sëriñ bi gën a gëstuwaat sëñ bi xoolaat njàngaleem ndax jàpp naa ne ku xool tur yu dëkk bi ni nga ko tuddee rek tuddee ko Xelkom jàpp naa ne tur bi rek képp kuy ndaw ku nekk rek war ngaa xam ne ni fii kat li fi indi woon sëñ bi ndax jàpp naa ne am xel ak koom kese moo ñu fi bàyyi kon jàpp naa ne ndaw yëpp war nañoo dënmalaa sëñ bi war nañoo gëstuwaat sëñ bi ndax jàpp naa ne booy xool jafe-jafe yi nekkee tolof-tolof yi nekk ñàkkaa xam sëriñ bi rek la waaye bu ñu xamoon sëñ bi yu bëri ñuy dugg yu nekk rek kon dinañ ko mën a moytandiku waaw jàpp naa daal loolu mooy lay dënk bépp bu ndaw waxuma wa fondation waaye képp kuy ndaw rek war ngaa xoolaat bu baax a baax sa taxawaay diggante sëriñ ndax sëriñ Saliou moom ku ne ndaw ñi ku nekk ne sëriñ Saliou li may wax ne ñi juddu 80 ba tey jii nii ñëppi ndaw yi sëriñ Saliou lañ sëriñ Saliou moo fi nekk ba tey jii comme lam doon wax naan bu ma demee ba gisuma leen rek ma dëpp ñëw jël si leen jàpp naa ne ñun yëpp ci ñi sëriñ Saliou jël si lañ bokk waaw loolu moom lay wax ndaw yëpp ñu gën a xawaat bu baax a baax kan ma sëriñ bi yaa xayra haadin hadaa hurran wa xayran fataa wa hadiya fathan qad yuri ajaban yaa xayra haadin hadaa hurran wa xayran dibtul karim allazi yuxli bikul abadan وأنوى ونفيت بعد خلقانا لبت الكريم الذي في البحر
والباري ساقلي بالفيض قرآن لو خطابي يوم السبت في وجبي وبعد اليوم ما خسر القرآن نبهتني عزيز فيلا ومعرفة وسرمدا بينور ربي أصحاب نبهتني عزيز فيلا ومعرفة وسرمدا بينور ربي أصحاب